dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. baatab junub ismu jamoo la wala bul na mbooloo wala bul na kenn wala bul na timit tabaarakallaahu góor wala bul na timit jigéen bam ne rek maanaam yaa la taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun wala junub jooju turoon kenn loolu ngay wax buy ñaar loolu ngay wax buy jigéen loolu ngay wax buy mbooloo timit loolu ngay wax yastawi fihi alwaxidu waljamu wa zakaru wal unsa li annahu ismu jam'in la ismu jam'in la jara majral masdari ismu jamu bu taxawaayu masdar la su ko defee nag yàlla ne bu leen yoree janaba bu leen jege julli janaba nag ay xeet la dafa am ay sabab yu koy génnee bi ci njëkk mooy génn ak mëniyu saa yu génnee ci xeewu mbaa ci nelaw te ba muy génn dafa lëkkalikoog bànneex sa yaram wi yëg ko ala kulli haal far su da ngaa war a sangu janaba moom la yonentu wax ci xadis boo xam ne abi saïd al xudri moo ko génnee yonentu bi ne almaau min almaayi almaau bi maanaam alxuslu bil maa min almaayi ay maanaam sangu ci ndox lu koy waral mu ne génn ak maniyu kon daal fu maniyu génnee di ndox rek war nañoo wut ndox sangu mënta ñàkk waaye nag na fekk génn ga nekk génn ak baaxoo nekk génn goo xam ne dafa lëkkalikoog bànneex ne moo xam ci nelaw la moo xam ci xeewu la su boobaa forsu da ngaa war a sangu janaba waaye bu génnoon ci lu duur xanam ak baaxoo ak ci lu duur xanam ak bànneex doo sangu dara kuñ doon dóor ba mu mën yoo mu génn day raxas kanamam rek dem jàppi julli mais bu sangu ku ñu tàggee mbokkam mu tiit mën yoom génn day dem rek raxas kanamam jàppi julli kuñ sotti ndox mu tàng mën yoom génn naka noonu tamit day dem rek mu raxas kanamam jàppi julli waaye nag ci xanam ak wér ak ci xanam ak baaxoo ci lañ wax waaye bu dul yooyu bu ci dàqoo borom du sang loolu dal na tabaarakallaahu génn góor goo xamee na nii Mujaahid tay nettali mu ne ñun mbooloo xam Ibnu Abbas dañoo toogoon def jéew ci jàkka ji Taawusa nga ca Saïd ibnu Jubayr nga ca Ikrimatu ma nga ca Ibnu Abbas muy suñ kilifa dafa doon julli génn góor baxee koo fu sori ne ñu man dama leen di laaj hal min muftin ndax xam na mufti bu fu nekk man maa tontu fa qul naa sal ñu ne ko laajal mu ne man mii daal fa qaala inni kullu ma bultu tabi'ahu al-maa'u ad-daafiq saa yu ma tuuree tuur wa ndox rek dafay am ndox muy jañu muy génn ci sama kanam ñu ne ko qul naa alladhi yakunu minhu al-walad ndox ma cay génn mooy ndox may doom gi sosoo mu ne waaw mën ni way génn de gannaaw bi ma sawee ba pare ma leen di laaj ndax damay war a sangu janaaba wala lan moo ca war ñu ne ko da ngay sangu di janaba alayka alxuslu Ibnu Abbas fekk mi ngi julli xam na ne ñi di ñu tontu jubut mi ngi yàkkamte ci julli ga dafa sëlmal rek ne leen Ikrimatu li ngeen tontu waa ji jubut xoo leen ma waaja comme dem na ngeen dem demal dabi ko balaa sori Ikrimatu dem dabi ko waaja ñëw taxaw ci kanam Ibnu Abbas ne leen li ngeen ko tontu da ngeen ko gis ci alquran ñu ne ko déedéet mu ne ndax da ngeen ko gis ci hadis yonent bi ñu ne ko déedéet da ngeen ko gis ci jëfi saxaaba yi ñu ne ko déedéet mu ne kon lu tax ngeen koy tontu yéen daal lii ngeen def mooy la yonent bi waxoon rek nag faqihun waahidun ashaddu ala shaytaan min alfi abidin benn faqihu rek moo gën a tab ci shaytaane tabaarakallaahu junnee jaamukatu yàlla Ibnu Abbas ne waaw yow mii di ma di laaj ne boo tuuree ndox mën yu day génn sa kanam ndax jamono ja muy génn yëg nga bànneex atajidu shahwatan fi qalbika yëg nga ci bànneex ci sa xol qaala laa waa ji ne ko déedéet mu ne ko ndax yëg nga jéegoo ci dara mu ne ko déedéet mu ne kon demal nga raxas sa kanam dong te jàpp waaye sangu warut ci kon mën yu saa yu génnee
ci lu duhut xanam ak baaxoo duhut xanam ak bànneex duhut xanam ak wir borom du sangu day raxas kanamam rek te dem jàppi. waaye tey nag jigéen nit ki fekkoon ne dafa joteeg soxnaam ba pare mën na yoom génnut gannaaw si gi mu toog mën na yoom a dóor di génn su fekkoon ne sangu woon na gannaaw ba mu bàyyee ko ke soxna sax dootul sangooti sangu mooma rek mën naa yóbbuwaale mii dafay dem mu raxas kanamam rek dem jàppi. waaye su fekkee ne sangoo gutoon far force mu dem sangu ji waaye joteeg sa soxna mën na yow génn nga sangu ba pare toog sa mën na door a génn dootoo sangooti demal nga raxas sa kanam rek loolu la fuqaawu maaliki yu yi gëm. demal nga seeti ko ci muqaddima demal nga seeti ko ci misbaahu saalik demal nga seeti ko ci muwatta bu imaamu Malik. ñaareel bi tamit booloo muy jimaa góor ak jigéen saa yoo xamee ne jonjoo nañ seen ñaari awra ya moo xam da nga jonjoog awray bàyyi ma sangu jël awraay ko dee sangu jël awraay koy dund comme xam na rek far force jonjoo gi boo xamee far force nga sangu. li ko tegtale kat mooy Saïd ibnu Musayyab moo wax ne Abal Muusa al Ash'ari yu moo wax Aïcha ne ko man de dama lay bëgg a laaj ay laaj waaye damay xam kersa. Aïcha ne ko laajal bul xam kersa man sa yaay laa sal wala tastahi fa innama ana ummuka. mu ne ko dama lay laaj ani rajuli yaxsha wala yansil jigéen googu ni ko góor gu ñëw dikkal soxnaam booloog moom waaye nag génneewul benn mëniyu ndax dana sangoom du sangu. mu ne ko waaw day sangu de ndax maa dégg yonent bi ne ida asaabal xitaa naani faqad wajabal xuslu ida asaabal xitaa naani faqad wajabal xuslu maa ko dégg yonent bi wax ko mu ne ñaari xarafuwaay yi suñu jonjooxoo rek sangu war na ca kooku hadis bu wér la demal nga seeti ko ca imam Ahmad waaye yaa ngi koy fekk ca safha 2400 maanaam 4 ca nga koy fekk ca safam ba nga ko ca fekk. kon boobu mooy janaba kooku kon mooy dana war a sangu muy booloo. gis nga yàlla kenn du moom yow bu fekkee da ngaa tuur dugub place booba rek ngay raxas boo tuuree ndox place ba rek ngay raxas amul sangu. waaye soo génnee maniyu sa jëmm ji lépp ngay sang. lu ko waral parce que boo tuuree dugub place bi nga tuuree dugub rek moo ko yëg mooy dem wanag. bu fekkee da ngaa tuur ndox place bi nga tuur ndox rek a ko yëg waaye nag maniyu buy génn sa jëmm ji lépp a koy yëg si di yëpp dana yëngu. looloo waral nag ñu ne la demal nga sang sa yaram bi yëpp ndax lii génn ci yow di ndox mi yaram wi yëpp yëg nañ ko. moo tax lislaam sant ñu ñii sangu ci janaba tey wesu ci am saw ak defaru tamit boo demee wanag. su ko defee kon nag janaba ngóog saa yoo xamee ne mën yu génn na sangu jil soo jaxasoo ak jigéen mën yu génn na am génnut sangu jil yow jigéen gi may déglu sa direeti régal bu daggee sangu jil yow jigéen gi may déglu sa direetu gësin bu daggee demal nga sangu ji. waaye tamit yow mii di ma déglu boo amee néew mu dee na nga doon sangoo janaba nga koy sangee. ku tuub dugg ci diina ji dem leen mu sangu ji nii muy sangu ngay sangoo janaba lay sangoo. yooyu yëpp ñu jàngal ko mën naa xam ñu bindal ko ci mu dugg ak moom ci biir wala lenn kenn nekk ci biti di wax ak moom ne ko raxasal sa kanam bu paree fëgg foofu toilette kenn du wax bu paree nga ne ko raxasal sa kanam mu ne pare naa jàppal benn yooyu yëpp ci ay pësin ba lépp pare su ko defee ñu dicté ko lépp ba mu xam ko. kon nag janaba ngoog juróom yi ku mu gaaree ab jullit war naa sangu mu mel nii. sangu ma nag raxas loxo mi ca biti ndox ma ba mu set wecc yonent bi nga sa loxo yi xamul fu mu fanaan nga raxas sa kanam ba mu set wecc yow góor ak jigéen gi raxas dooree sa jumbax ba ci say bët woom kanam ak gannaaw ba mu set wecc bu ca benn lu toll ni bët bu nëpp sa ñàkk a tooy nga njàppal benn korokoroy nopp ba masaa ko laalale sa loxo yi ndox bu ko defee jaarale ko ci sa kaw bopp bi kanam ak gannaaw turu yëpp mën a tëju nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees
tàpp ko ca defaat ko ba muy ñetti yoon mu tooy xepp nga wàccee wàll ak ndeyjoor gi yóbbuwaale ŋaam waag ker nopp baag nopp ya yóbbuwaale mbagg maag poqataan ya legg ya xulu gannaaw ya yóbbuwaale lupp baag ba ca yeel ya ba ca dajoor ya nga def càmmooy ba noona su ko defee nga door a nag mottali tànkab ndeyjoor ak tànkab càmmooy sanguma mag njàpp la mag boo laalaatu sa kanam gannaaw njàpp man ngaa dem rek nga julli ji directement kon loolu la ñuy sangoo janaba xam naa boo ma toppee suba nag danaa dugg ak yow ci janaba ndax wax naa la kon ay ñaari